bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay def xibaar tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye ma ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay yi tey nag leen di 1er avril ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fees di daal fête gi nga xam ne daal moom la ñu am tey di le 1er yem ak fetu chrétiens yi nga xam ne moom la ñu gën bërki dem mu doon seen korite gi en tout cas li wér te wóor moom ñoom Onyeka da Silva ñoom ñooñee ñëpp daal àndoon nañu kontaan na ak Marie Sirla da Silva ak Enyonka ñoom ñooñu daal wax nañ ne daal kontaan nañ seen diggam ak julli di naan ngi ñaan daal mu gën a rattax ndax daal seen diggam ak julli di nekk na loo xam ne lu transparence la diggante la boo xam ne diggante bu neex a neex la ñu ngi féddaliwaat ci kóllëre ki nga xam ne moom moo doon le président de la république nekk premier président di Senghor li nga xam ne nag moom moo ko fi tegoon muy loo xam ne daal neex na leen lool mooy le Sénégal est fondé comme un pays laïque dans les principes loolee daal daraa ci dañugul ndax li nga xam ne moom lañ seqal julli di ñu ngi koy dox di ko rafetal di ko rattaxal ba seen diggante yi mën a rattax ba àgg ci lool bu korite jotee ñu daal di yekkalante waaye ñoom it bu fekkente ne bii ne seen korite jot na ñu yekkalante waaye bu tabaski jotee kazalika ndakan noonu dem nañ daal ba famille bi daanaka ñoom ñëpp benn lañ kenn mu ci xàmmee sax jullit ba chrétien bi chrétien yi ñoom nee nañ loolu daal rafetlu nañ ko trop seen digg jullit yi li nga xam ne nag moom moo jot a xaw di démb daal course bi nga xam ne moom lañ doon amal ca Keskaay benn dëkk ñaari gaar ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daw première course bi di point de 2 ans yi ki nga xam ne moom moo raw di demal moom daal mi ngi raw ci temps 1 minute 35 secondes moom la rawee bi ñu fi paree jóge dawal ñi nga xam ne ñoom ñoo di point de 3 ans yi point de 3 ans yi ki nga xam ne moom moo raw comme d'habitude moom moomee moo di yëgul buur moom moo ko defaat ñi nga xam ne ñoom ñooñu la doon àndal ba pare daal ciy def lu mucc ayib daal di wàññi temps bi daal koy def 3 minutes 03 mooy temps bi nga xam ne bu course ubbeeg léegi naaru góor yi benn yoon lañ ko fi def ki ko fi nga xam defoon moom moo di El Capo tey moom moo ko tullantiwaat ci temps wu 3 minutes 2 minutes 35 secondes 3 minutes 0,05 secondes en tout cas li nga xam ne nag moom moo fi gën a fës bokk na daal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 bi ki nga xam ne moom moo leen daw gannaaw bu mu teegee ñetti at yoo xam ne rawul benn yoon di Alpha Ndiaye daanaka pur sang la ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk wax nañ ne joxoon nañ ko ne mooy fas yi nga xam ne moom moo fi gën a pire moom moo fi ëpp sang moo fi ëpp deret moom fas woowee daal gis nañ ne at yi yëpp doxul benn yoon waaye tey daal gis nañ ne mu raw avec la manière ci jockey bi nga xam ne cavalier solitaire la di Mamadou Dieye ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax ak waa écurie Maktoum ki nga xam ne nag moom moo rawet ci groupe bi nga xam ne moom moo di groupe 3 bi moom groupe 3 bi gannaaw ki nga xam ne si ne moom dafa génn course bi doon édition di ndaanaan dëgg waaye ñoom it gis nañ ne temps bi nga xam ne moom lañ rawee di temps wu daal temps boo xam ne xaw naa gudd loolu muy temps wu 3 minutes 12 secondes moom la rawee waaye ki nga xam ne moom moo di Alpha Ndiaye moom mi ngi rawee 3 minutes 10 secondes kon daal gis nañ ne 3 ans yi daal ak naari góor yi daal daanaka tey ñoom ñoo samp seen dënd ci temps yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko fii gën a neexle en tout cas 3 ans yi moom ñoom ñoo jël première ci temps bi deuxième bi naaru góor yee ko jur ñoom ñoo ko jël groupe 2 bi jël troisième ci temps yi groupe C bi moom ñoom ñoo ci gën a naqari le temps fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. jërëjëf Modou Père comme ni nga ko waxee. gars yi jug nañu Las Palmas 2 ans yi jug nañu 2 ans yi jug nañu Las Palmas nga àggale li nga doon def. jërëjëf jóg nañu plus de 2 ans yi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu ki nga xamante ne si moom moo nekk si kanam mooy fas woo xam moom mooy Very Love Misaan moo fa ne ki nga xamante ni moo jiital fas yi nag moom Oumy Gueye wante ba léegi Very Love moo gën wax nga dëgg moo nekk numéro 7 bi waaye Misaan moo nekk 2e position Misaan nag nekk na fas boo xam si na fas bu mën a daw la xam nga ni nag ñoom ñu ngi war a daw ci distance su 1200 mètres distance bi bariwul waaye ñoom ñëpp kenn ku ne tey xëy nga dóor sa fas claquette yoo xamante ne macha allah fas yaa Misaan moo génn ci ba léegi. jërëjëf Misaan moo génn moom doomu Calvos la Calvos best art médecin Machiavel Mr Prospector 2e position Prince Albury Soleil de minuit John Quart Sadazuel Northern Dancer wante Very Love bàyyi na complètement moom doomu Dakar Estil la Désert Estil Grand Désert Danzig Northern Dancer ko sa peex. Misaan génn na ba léegi Misaan mi ngi ci kanam waxoon naa ko sànq nee naa ko nañ ko bàyyi xel Very Love bàyyi na ba léegi Misaan mi ngi noonu ci kanam di ñëw di romb tournal basket bi mu jóg peex. ndeysaan Misaan ñu ci kanam alaaj ma tar gisee Misaan ci kanam damel ma Samba ak Misaan ñi ngi ànd ma joom nekk benn fas 200 mètres moo leen dese ñoom ñaar ñi ngi ñëw dana xool Misaan ak damel Fatima fan la mi mujj damel ma Samba ñi ngi ñëw ma joom waaye nag damel génn na damel ma Samba Misaan damel ma Samba Misaan génn damel nekk ci kanam damel moo nekk ci kanam premier numéro 1 Damel Massamba la.